tant que amateur. Parce que boobu promoteur laa te comme makan sama xarit la. lu ci bëri man maa ko géré woon. am na ñoo xam ne dañu jën bee 15000 ñëw di saaga di jooy. lu tax fi ñu doon war a toog tilim. ndax bul fàtte ne 15000 francs nga jën ko bee ba pare toog foo xam ne yaay fompal sa bopp c'est grave dafa metti ba sa trop am na koo xam ne dafa ñëw jënd bee man maa dem ca bitig ba am na bitig bu ne ci ginnaaw. jënd fa ñaari paquet mouchoir yu 1000 francs ñëw jox leen ko. parce que boobu man sama xol dafa jeex. tellement que nga jënd bee 15000 francs ba pare toog foo xam ne nii dafa tilim c'est grave. dafa metti ba sa trop mais lépp indiscipliné bi ñuy def ci stade bi moo ko indi. ndax wax dëgg yàlla làmb mérito na sax ñu toog ci photo. mais nag ñii man li ma bëgg a dégg gu ma ko. non ñu ngi ñëw. mais ndax tey jii yéen en tant que amateur ndax seen cër bi ngeen moom. waa xam nga yéen a koy am ci ñoom. non du 100%. mais non père du 100%. waaw cër bi ñu war a jox du 100%. ndax bu ñu nee amateur de lutte du Sénégal lépp loo xam ne nii war nañ koo def war nañoo woo président bi. ak ñi toftal ci ginnaaw ñu ñëw fekke ko. parce que dafa am loo xam ne ñun ñoo koy dund. ndax ñun àllarba samedi dimanche dañ koy dem lamb amul benn lamb boo xam ne dañ koy tardé kon ñun ñoo xam li nga xam ne mooy am arène nationale ñun ñoo ko xam. nee naa la le 1er janvier 15000 francs lañ doon jaayee fi nga xam ne dinañ seesi. doon jaay fi nga xam ne moo sës ci loge bi 30000 francs di jaay loge officielle bi 100000. mais loolu kan mooy responsable bi c'est le CNG c'est la direction du stade wala le promoteur. waaw parce que xam nga lu tax. ba fa seesi xam nga stade bi moment boobu amuloon directeur. te bul fàtte ne moment boobu ñu toll noonu ba fa seesi nekkee daana xaw a set sax tàntaan ndax jigéen ñi dañ daan ñëw jël raakol bi rek sànni. bu poussière bi ñëwee rek day wàcc mais léegi booy li ñu sotte ko dafay dar ci kaw kii bi mënoo koo dindi. loolu moo taxoon amateur yi ñi ci ëpp am na ñoo xam ne bari nit ñoo xam ne man sur boobu dañoo saaga amee ko war ci man ne grand dañoo ngi jéglu am ñoo xam am na koo xam ne dafa ma ne tey laa gëj lam parce que mënu ma jën bee 15000 francs di toog foo xamante ni balaa 5 minutes mu tilim sa taat mu bëgg a ñor maa ngi jéglu ci kàddu gi xam nga yooyu yëpp c'est pas normal mais comme ni ko fa dem waxee CNC lu ci ëpp ñoo parce que nag bu ñu fàtte ne ñoom ñoo jiite làmb ji booba ñoom lan daan jox frais d'organisation lépp ñoo ko daan jël xam nga lam da ngay fay frais d'organisation fay barrière lépp amul lenn loo xam ne ni doo ko fay CNC lépp dañ koy fay mais président Birame yi nga xam ne moom moo jiite CNC li ci ëpp moom moo ci war di 20 mais nag malheureusement comme fi mu ne am nañu directeur xëy na soppeeku am na ndax gis nañ ne chaque jour que fee équipe bi ñu ngi ci terrain bi daanaka waaw chaque jour ñu ngi liggéey d'ailleurs ñu ngi encourager madame Dieng li nga xam ne moom la ñu dénk tey ji arène nationale et am nañu yaakaar ni dina fexe daal ba indi laatal nu lii ñuy seen nii parce que nii la stade bi meloon yànj ba dee rafet ba dee waaye vraiment nanu ko mujjee def moom loolu kenn mësu ko gis waaw da nga am question waaw Ibrahima Seye nee na est-ce que vous avez demandé au ministre des Sports pour mu recruter ay jeunes yu nettoyer stade bi. waaw mais loolu Ibrahima du affaire ministre de kay gérer stade la. directeur bi. am na directrice war a gérer am na directrice am na ay éléments. léegi am na fi coow li nekk mooy. waaw amateurs yi ñu wax la ko ñàkkul gox mosu ñoo am dara ci kanam CNG. amul dara ndax loolu ci ñoom ñii la président Gora Ndoye ak ñi mu àndal ndax loolu tey jii ñoom CNG lan moo tax ñoom seen i bëgg-bëgg mosu ñoo am benn kàddu ci kanamu CNG. waaw est-ce que jox na leen seen gëdd. non joxuñu tellement que gëdd bi moom doxuñu ko 100%. xam nga 100%. non solution bi gëm. non xam nga ndax mës ngeen a bëgg dara ci ñoom. ak li ngeen di bëgg ci stade en tant que amateur. ndax mës nañoo def réunion bureau waa CNG comme seen réunion yi. ak lépp lu ñuy taxawal ci làmb ndax tey jii yéen en tant que amateur mës ngeen koo fekkee mës nañ leen ceewoo. ngeen ñëw ci pour déglu ci am ci kàddu. non xam nga ñun chaque jour bu ñuy def réunion. dañuy woo. su fekkee non dañuy woo président làmb amee. non normalement bu làmb xam nga ñun lan nga xam ne dañ def réunion de sécurité. xam nga réunion de sécurité normalement amateur bi moo ci war a gën a bénéficier wu. da ngeen ciy teew waaw dañ ciy def à temps en temps des fois nag lañ ciy teew mais dama ne la bariwul mais xam nga lan moo tax ñun amateur moo tax ñuy wax làmb. billet 15000 billet 50000 Gora Ndoye mii combat Modou Lo Ama Baldé billet 50000 francs la te mooy le président amateur du Sénégal. billet fukki junni la rek dem toog. lu ko waral cër bi ñu ko war a jox dëgg joxuñu ko. mais bu demee ba nekk président national de Sénégal amateur wax dëgg yàlla bu làmb jotee war naa am possibilité boo xam ne dina ko mën a may mu ñëw seetaan làmb ji. mais day dëgg billet 50000 ba léegi. mais nag moom promoteur baa ngi gis moom ci moom. non ça dépend xam nga promoteur yi. waaw mais parce que amateur tamit Fadam. waaw
non seulement ñoom ak CNG mais amateur ak promoteur. est-ce que amateur ak promoteur am nañu cohésion boobu di wax. non xam nga loolu lu koy waral. ndax promoteur bi. non mais Ibra Diouf. tey doo ñëw taxawee rek tey jii su communication. non yóbbu ñu ci benn côté. li ñuy xaar mooy ndax tey jii promoteur bi jël lambam def ci benn 100 millions 200 millions. en tant que président amateur ndax tey jii communication bi mu war a def ci lambam. ma ne ñun toog nañu fi dégg waxtaan ci wàllu bii toog nañu fi dégg promoteur bu taxaw déclaration ne buy tëgg lamb xaaru ci amateur am na fi quand même. ñun fekk nañ ko. ah bon promoteur bu non am du ma wax turam. non Fadam non dafa ndànk am na fi non su ma la waxee kay. am na explication borom wax turam mais dama ne xam na boppam xam na boppam. am na promoteur boo xam ne tëgg na fi lamb ne bu muy tëgg lam xaarut promoteur xaarut amateur pour mu ñëw ca lamb ja. ndax la def ko ndax la xam nga lu tax. ndax amateur ba liggéey na ci la war a liggéey. non amateur xam nga lan la mën. ñëw ci loolu xam nga lan la mën. non bala ngay ñëw. parce que non bu ñu bëggul dara yomb ci parce que li ñuy wax ni 97 ba léegi ñu ngi seetaan lam ñu ngi organiser lam. dañ ci am expérience bu mat sëkk. dëgg la ñii ñëpp Modou Baye Fall mi takk na ngem. dëgg la. takk ngem bëre def na ko ancien couloir la. non kon xam nañ lam nee naa la 5 victoires moom ancien couloir kon Père Bécaye ñun xam nañu lam président Gorondoy mii xam nga lan la man waaw su lam amee bu signature amee ñu woo ko waaw mu ngi estati lam yi mu ngi sensibiliser nit ñi mais bii nag ki am xaalis moo koy dagg s'il y a 1 an ci ginnaaw 200 boo demee arène nationale bu dul amateur doo fa gis kenn koo xam ne day dëgg bee 5000 wala 10 000 am na wala amut yaa ngi ci lamb tamit bëgg a participer. non yow ko wax rek man sama yoon nekk. non xam nga ci dara. du ma ci xam dara de ba émission bi jeex tey. mais yow amateur nga. sama yoon newu ci man duma wax. non amateur nga yow mën nga ci tontu. non man bokkoo fen tey ba émission bi jeex. yéen kay jeune amateur xaar leen rek waa buur yow ay. sama sëriñ lañ ko tuddee Cheikhul Khayri. ndeysaan yu baax gis nga lii ma sol nii tey ak leneen li wax dëgg yàlla moo ko xotti daal xuloo sañse yónnee ma ko jox ma ko addi sa yëbal. ndeysaan kon ñu ngi ñaan baax la yàlla la barkeem topp. amiin yaatu na. wax dëgg yàlla. ay sax ma ne d'accord ma ci thèse boobu. mooy tey promoteur bi bu génnee 1000 billets di ko jaay. 900 yëpp fans club yi ko jël. te les fans club ne sont pas des amateurs. dañuy ñëw pour benn mbër rek. su mbër ma bëree. buy génn ñu ànd ak moom ñibbi. kon donc rentabilité ci promoteur yi. taxul mu bari. tey même bu grand combat amee. turbine loge wala fa amateur yi di toog. dafa subdiviser wu parrain yi. waaw ak promoteur yi. safura parrain yi ak amateur yi boo xoolee parrain bi souvent li muy indi. ak ñi muy àndal ñooy ëpp amateur yi. ci kaw loge bi. loolu benn problème la. waaw la deuxième chose mooy amateurs yi dañu xaaj en 1000 morceaux. am na les amateurs authentiques. mooy ñaan mooy ñoom du jaay mooy bi grand déedéet. ñaan mooy grand Mamadou Mbaye jiite. Amadou Mbaye mais est-ce que jiite na ko ba léegi. waaw non damay mais attends nag maa ngi lay yëgal ñooñu amatuñu membre. maa ngi ñëw Ibrahima. lamb léegi benn amateur la benn amateur. non foofu amatul amateur. non je ne suis pas d'accord. foofu amatul amateur. non du ma non foofu amatul amateur xam nga dafa amatul amateur. suñu grand la mais foofu amatul amateur. amatul amateur yaa ma suqi ñeenti dunq balaa maa dugg tey. dugalaat naa la ñaar. ok non xam nga. non bul dem may ma tuuti. xam nga da nga wax ne. àggali sa question. non dafa wax ne. mais Ibra moom dafa am lu mu doon wax. da nga koy bàyyi mu yeggale ko wàcc après di nga tontu. parce que wax na ba léegi wax bu am solo. beneen bi amateur stade bi li koy feesal yëpp. fans club yi ci amateur yi bëri wuñu. waaw may ma rek bu paree ma bu paree ma tontu ko. amateur yi bëri wuñu bu ñu naxante. Ndiaye Diecko est le président des amateurs. Il a été reconduit plus de. non 2 fois 3 fois yooyu. 2 fois déet amoon na Cheikh Sarr jëloon na fi sax. waaw après mu pàttaat ko. mais léegi man sama problème sàppali man sama problème majeur. mooy problématique yi làmb am yi mbër yi am et les promoteurs dans tout ça. man buur tooguma gis benn acte social de bienveillance boo xamante ni amateurs yi def nañ ko à l'endroit de la lutte ou bien à l'endroit de lutteurs. xam nga tey le président Gorondoy bi ñu waxee léegi ci kaw Maama Lamine lan la joxe comme réponse dinañ fa dem
te pourtant ils devaient être les premières. yu fa dem. donc est-ce que affaire bi du une configuration d'une coloration politique. ou bien influent. non. non Ibra day wax koy def. delloo nga ma ñaari bi mu génnee def interview nañu yëg vidéo mais bu ñu ko yëg man tey laa ko yëg man mii wax yow fii laa ko yëg fii laa ko yëg fi ma toog wallaay asim fii laa ko yëg mais démb non démb de wax donc man li ma jeune en tant que président des amateurs des jeunes amateurs Gorondo waxal li nga wax Mama Lamine était jeune yow dékkal mu rek ñii moom bàyyi faa ñoom rek père démb waroon na faa dem waaye nag du ma jaaxal parce que ay membres am ñu ngi laaj Gorondo pour mu convoquer réunion ndax mandat am jeex na. moom Gorondo te mu ngi ci pouvoir bi. àggaguñ foofu nañ ñëw ci stade bi fi nga newoon rek àggaguñ foofu de. non àggaguñ foofu de. man daanaa gis. àggaguñ foofu de. àggaguñ foofu de. nga ne du ma nëbb sama dëgg. mandat bu jox àggaguñ foofu de. suivre commentaire yi comme ni ñu koy suivre. am na message ñu dal waaw non non yow da ngaa ci ay réunion amateur kenn nekkul ci presse en ligne bi mais dama ni l'utilité des amateurs comme mouvement associatif ci làmb lan la mun daanaa gis problème am du jaaj jóg sol non mais du jaaj ndaaraan la du waaw du jaaj jóg sol dàllam moo xam bu dee police bu dee amateur bu ñu jàppale mu dem bu dee hôpital moom it mu dem ca et puis gis naa ni jàkka jëne woon Ibamar booba Ibamar la du jaañoo ko defaroon laal fa ay basan wallaay dafa jàkk balele ko gaa yi ca kaw lañ daan toog rek bu nu bëggee tuur ndox dan ka daan def foofa ca escalier ba loolu it xeexoon na ko yéen tey ji yéen a nekk yéen ay xale yi Doudou Diagne même bu dee président amateur mais Doudou Diagne ak ay activité am et puis tamit beneen problème association ñu Doudou Diagne bareetunu non du amatu kenn new foofu bareetunu waaye nag ba léegi Doudou Diagne dafa même moom mooy proposé ni ci homme d'état yeeg fu mu dem waaw mooy proposé mooy waaw mais am ñoom bareetunu ñoom bu nu matee ay 4-5 yooyu ci la ñuy genn wàll gi yëpp dem nañu yéen ñi nga xamante ni yéen a fi ne est-ce que yooyu activité yu baax yooyu Doudou Diagne doon def est-ce que yéen père xam nga kii dafa boole ñetti question ba ci ñeent parce que dafa ñëw ci billet yi ainsi de suite ñëwaat dama ne day mayaale gars yi bàyyi ma tontu ko foofu rek gars yi ñëw waaw 4000 billets billet 2000 ak 3000 billets billet 15000 lan moo ëpp doole ça n'a rien à voir bokkuñu sax maanaam boo demee amateur yi même bu fekkoon ne da nga leen a jaay 200 billets mais fay 4000 aussi amateur la non bu ko xeeb maanaam bu combat bu mag dama réaliser tamit tu poses la question c'est quoi la différence entre amateur ak supporter xam nga lu tax supporter 2000 francs lay jënd bi supporter la wax mais dañoo juum ñoom ñoo fan sa club par rapport ak amateur moo tax ma ne la tey supporter bi nga jaay leen 4000 billets 2000 francs amateur nga jaay 3000 billets 5000 lan moo doole. bu leen promoteur yaakaaroon perte. waaye ba non bu dugg ci yooyu waay képp kuy tëgg lamb di nga séntu amateur. ba préparer nu combat ay bu neex 10 combat âge 20 mbër. waaw mbër bu ci nekk jox la benn borom de 100. question boobu. amul kenn musu ko def parce que ci côté social bi. waaw dinaa ci ñëw tuuti. amateur li ñu fi def social. kenn musu koo def amul benn association bu ko def. da ngeen dem ba ci biir. waaw. daal di stand by. parce que jibawuñ seen biir jibawuñ seen biir mais bàyyi leen bàyyi wàll biir kër gi sax des fois biir kër gi ak soxna si ak njaboot gi des fois ñu réeroo mais bu ñu waxtaanaatee àndaat mais ndax waxtaan am na bóor waxal ndànk ak gasal suuf kër goo dem fekk ko fa waxal ndànk ak gasal suuf kër goo dem fekk ko fa xaaral bàyyi bàll mu dóor lamb dalal YouTube yow am na déet moo leen dalal de dara lu la umb ci lamb waaw lamb amul dara lu leen ci umb mais pour man ci sama gis-gis da ngeen dem ba mu yàgg ngeen stand by parce que entente bi ngeen war a am seen biir amu leen ko ku ne xam ne ni jeune amateur bu njëkk bi muy doog a door doole bi mu amoon waaw baax a baax mais xam nga Baye Balla dinaa ñëw ci sa question tuuti mais buur dafa am fu mu laal fu am solo ci côté social bi mu wax ci Mama Lamine yaakaar naa Mama Lamine li ko dal ñun kenn yéenewu ko képp ku ne ci lamb yéenewu ko te yaakaar naa ci lamb la ne mais am na ñu ne ci lamb ñu am même problème wala sax bu ko raw parce que bul fàtte ni Albarka Kayre yaakaar naa mbër la bu nekk en activité fii may wax yow ni caabi da ko féete ginnaaw waaw bari na ay mbër yoo xamante ni yaakaar naa tolloon nañ ci ay jafe-jafe caabi féete leen ginnaaw ñun ñu jóg am ci ay jéego yu ci dox mën naa ci souligner ku mel ni bébé Diène ndax yaakaar naa ni tey bi ñu ko téyee yoon téye ko bi ko yoon njëkkee téye yaakaar naa police parcelle bokk naa ci ñi fa jiitu ba yàlla dogal ñu defeere ko bi ñu ko defeeree aussi
ñu may ko liberté provisoire bi mu amaatee problème aussi nekk ci ay loxo yoon bëri na ay kilifa yoo xam ni seeti nañ leen waxtaan ak ñoom ñu taxaw ci taxawaay bu am solo donte ñun amuñu doole bi jëlal ko ay avocat mu ciy cité ku mel ni monsieur le maire Bamba Fall ak Ibrahima Diop bu Kajoor production am nañu suñu frère bu tolloon ci ay jafe-jafe ñu koy wax Gilles Balégion ñëpp nañ gis nañu association des amateurs li mu ci taxawee ba yàlla suñu borom dogal li mu dogal ku mel ni suñu père Mbaye Gueye toll na fi ay jamono feebar dab ko ñu doole suñuy dem ak suñuy Dakar dajale li ñu am dem seeti ji ko ku mel ni frontière père Modou Bey du ma bàyyi ma fenn daawaati jéeg ci heure bii keroog bi ñuy dem Fadam mii mën nañu seede dem nañ fa taxaw fa taxawaayu amateur am luñ ko yóbbul ci li nga xamante ni tey bokk na ci social li nga xamante ni tey bokk nañ ko ak waa làmb muy acteurs yi muy ancien gloire yi muy mbër yi nekk en activité bërki démb la ñu arrêté griteur yaakaar naa keroog ca procès ba mën naa la ni ñi fa nekkoon ci nitu làmb mën nañ leen compter bi ñu xëyee ñëw nañu en tant que président des amateurs ñëw teewal fa làmb CNG bi saa bu ñu convoqué réunion muy assemblée générale muy réunion directeur muy lépp loo xamante ni am nañ ko ñu woo ñu wax ñu ko dinañ fa teew wala bu ñu fa teew dinañ am membre ñu fa teew non bàyyi baa la ma ñëw ma ñëw def noonu lépp balaa nga may tontu sama question bi li ngeen def noonu lépp c'est bien beau waaw mais lan moo tax Chérif Cheikhou Mama Lamine keroog bi mu amee problème acte yooyu ngeen def ci bébé ngeen def ko ci neneen ñeneen lan moo tax def leen ko ci ñoom te loolu kooku li ko dal ci lamb la ko arrivé waaw xam nga lu jiitu Chérif di am problème dafa bëri lamb dafa bëri tey Baye Balla lu ñu am ay problème gis nga Baye Balla lamb bu ñu doon toog fii di wax jafe-jafe yi fi nekk duñ fi jógee man xam naa ci ñu nit ay nitu lamb yoo xam ne fii may wax ñu ngi dund lu metti tey acteuru lamb yi xamuñu ko xëy na ñii dañuy wax ñii noppi bërki démb de passage mooy nuyuwaale Kandji production muy suma frère di def katu nit lu baax yaakaar naa réew mi ñëpp gis nañ taxawaay bi mu am moment bi ci làmb samedi ñoo ànd man ak moom ba 4 heures du matin mu yàpp ci ñaari pick-up yoo xamante ne ay ceeb ak diwlin 2 tonnes 500 ñu koy séddale ay kër ay nitu làmb ak ay acteuru làmb yoo xamante ni seen ay waaju génn nañu àdduna ak ñoo xam ñu ngi ci ay jafe-jafe ba 4 heures du matin am na ñoo xam ne ba léegi gisuñu ko dañoo yegg si gaare fëgg jox leen ceeb jox leen diwlin tourné kon am na ñuy def lu baax peut-être ñii dañ koy médiatiser ñii dañ koy noppiwaale bëri na ñoo xamante ni tey ñu ngi ci ay jafe-jafe am ay ordonnance ñii kon tey maanaam lamb daf ci am ñoo xamante ni ñu ngi def lu baax ñuy doog a démarré mu ne tontu ko sama question fi association bi nekkoon rythme bi mu nekkoon dégg naa la Baye Balla dañ ko wàññi mais nag àdduna Baye Balla ñun nekkuñu ci lamb ñun rek pour maanaam képp ku am jafe-jafe ñu faj ko yoruñu budget boobu yoruñu aussi caisse boobu dañu nekk di dajale suñuy déem ak suñuy Dakar yor suñu association. mais est-ce que xaalis rek mooy defal. non maa ngi ñëw je suis désolé. waaw maa ngi ñëw buur. est-ce que doo tontu sama question directement après ñu jàll ci sa question laa nekk mais ci sa question laa nekk parce que tey yaakaar naa suñu dee def yenn activités yi di jàppale ay nitu lamb yu ne ci ay jafe-jafe di assister ay nitu lamb yu ne ci ay problème yaakaar naa ñu dem ba benn moment suñu kees am nu mu demee parce que tamit yoruñu fi ay millions yoo xam ne dañ ko jël def ko suñu kees ku fu feebar ñu ñëw faj la ku nekk dëj ñu ñëw jàppale la ku nekk leneen jàppale la ñun ay borom kër lañu dañu yor njaboot te ku ne gis na dëkk bi fi mu toll ci làmb la ñu nekk di def ay action sociale di ko def te yàlla rek tax defuñu dara yóbbu fa ay caméra defuñu dara di ko siiwal yàlla dogal na tey jii Père Modou Bey bii doy na ma seede fu nekk tey ci dëkk yi ci région yi ànd nañ fa man ak moom kii yéenaa ko 4 heures du matin ñu daje buntu Pikine jël oto dem jàll ji ay nit te lépp ci biir làmb la bokk kon tey bu ñu tolloo fenn fi xëy na amuñu doole bi ñu bëgg mais du tee aussi ñu ngi def lu ñu mën def lu ñu mën nag ça n'a rien à voir ak defoo leen dara. mais ñu ngi jàppale ñu mën a dimbali aussi ñu ngi leen di dimbali. dañuy dugg ci làmb ay ca jaxasoo. non jaxasoo amul. mais gars yi da ngeen a am yeneen. non jaxasoo amul wujju association. non fii association des jeunes amateurs. non si am na ay xeexu làmb waaw non làmb moom dafa bëri ay kuréel. làmb bëri na ay kuréel yaa ngi liggéey daam lu Pape Baye Balla dafa am lu am jeune amateur. il faut ñu ñëw ci bii bi jeune amateur dañ fay tëggoon làmb boobu ba léegi dara amaatul jeune amateur loolu góor daf koy war a yaatal association jeune amateur dañoo tëgg làmb. non ak xaalisu làmb jooju fan la jaar. waaw yooyu yëpp amateur dañ ko bëgg a xam. ñaataa ci des. lan la keesu amateur yi kenn xamatu ko. réunion amatul. amateur yi dajeetuñu. mais làmb sa koor dañ daan daje. gistuñ dara ci ñoom. lan la kees gi dafa am lu ci xew wala làmb ji ngeen tëggoon. keesu jeune amateur dañ cee perte wala lan moo ci xew. loolu dañoo bëgg ñu dugg ci. loolu dinaa ci tontu. Modou Bey dañu cee bëgg a. LDK waaw ma ñëw ci loolu. waaw. maa ngi lay nuyu bu baax. fay naa la. di la sant. di la gërëm. dëgg la jërëjëf.
dama kontaan bi ma la gisee. dëgg la da ngaa baax. waaw nañu baax mooy gis nañu apaiser tuuti débat bi. danu mën nañu apaiser tuuti débat bi mu waxtaan ma nuyu la. ñàngagul ah. ñàngagul de ñàngagul yéen dañ leen a kii yéen ñu baax ngeen. ndax yow fierté réew mi nga. waaw waaw. waaw vraiment fierté réew mi nga. réew mi dañ lay sagoo. ci wax lu baax ñuy defar affaire bi ah day apaiser coono mais nag Père Modou Bey. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu buur di nuyu Fadam di nuyu sama doom Baye Balla ndax kii baayam. waaw mook sama nijaay ma Ahmed Mar. waaw waaw benn la woon. ndax Ahmed Mar. ndax baayam tuddee na Ahmed Mar sama nijaay. waaw waaw. doom soxna Mbaye. waaw di yaay Mbour Mbaye xale yii. xaritu Fallou Bey la. waaw waaw bu baax. te États-Unis. waaw dëgg la. Fallou Bey. ak Mbaye sa soxna. waaw ay xarit lañu. dëgg la mi ngi États-Unis mi ngi États-Unis di la déglu. xam nga da ngay nit ku baax. di nuyu Modou Baye Fall. ñii ay di nuyu Modou di ko nuyu bu baax di nuyu nag Ibrahima Diouf Mbewaan production. di nuyu le président Gora Ndoye. waaw di nuyu association des amateurs. waay. di nuyu bureau bi di nuyu membre sympathisant yëpp. waay actuellement ñu ngi ko ceew di déglu. association bi yëpp ñu ngi déglu. président Gora toog vice président bi toog commissaire au compte toog. man nag je suis en charge. man 73 bi léegi maa ngi seetaan lamb. ñii samay doom lañu. waaw. gis nga Grand Yoff man xar yàlla laa màggee. 74 lañ créé Adrien Senghor. mais Gora. di maanaam Gora. grand Modou. yaa ngi dégg. grand. waaw histoire lamb bi. waaw fi histoire lamb jaar. mais dañuy waxtaan. xam nga amateur. léegi dafa am ay questions yoo xam ne ak dafa actuel. waaw amateur dafa am fu mu jógee. non non dañuy sonal. loolu parce que ca bàyyi yaa ngi dégg. ca bàyyi Ibrahima Diouf. Père Modou Bey. non xaaral ma ñëw. dañuy waxtaan non. déedéet bàyyi Ibrahima Diouf. non ci ñi laa jëm ci ñi laa jëm. non daf lay sonal Père Modou Bey dinañ la poser ay questions yoo xam ne. non Père Modou Bey ma ñëw. non bu ko sëriñ mu bi déglu ma rek Fadam yow ma ñëw. non Père Modou Bey. Père déglu rek. non duñ déglu Père duñ déglu de. non doo fi def affaire bi. non génn naa foofu. waaw ca ñëw nañu waxtaan génn naa foofu léegi. association bi laay wax. waaw. ngir ñii ñooy kii mooy président des amateurs de lutte. waaw des jeunes. non amateurs de lutte waxuma des jeunes de ñii ay borom kër lañu. ah du Diagne Dieng ko fu mu ne. non waxu ko ma ñëw ko ci du Diagne borom baax la yàlla na ko yàlla fa fan bu gudd ak wér. amiin ñii ñooy xoolal ñii c'est la nouvelle génération ñii ñoo yor làmb ji. ñoo yor làmb ji. waaw moo xam nga da nga ne amateur amatul. bareetul de. même parrain yi sax boo leen parrainé combat dañuy laaj 3 blocs wala 4 blocs moo tax ñu indi mbooloo mu bari moomu. mbooloo moomu am nañ billet. am nañ billet. parrain bi moo koy laaj. ndax day politique. dafa am lu mu bëgg. te si lamb la koy jaarale. non Père Modou Bey. non xaaral ma ñëw maa ngi ñëw. gis nga amateur yi. waaw dañu amateur yaa ngi ci lamb ji ñun ñu ay amateur lañu. ñii bilan la nii. non waaye mais Père Modou Bey. xaalis ba fan la mujj. non lamb jooju mandat Gora Ndoye jeex na wala jeexul. non Gora mi ngi fii. maanaam jeexagul. combat boobu ngay wax. kooku suñu biir la kooku yow. kooku non Père Modou Bey daf fi leer de. non du waxu fii. non du waxu dafa ndànk rek. lan moo nekk ci biir day yàq. non li muy yàq. non ah mais non Père. Gora dafa lekk sunu xaalis. buur maanaam jeex na. waaw Gora kilifa non kii kilifa yaa ngi ci erreur. wax da ngay wax lu la wóor. non c'est la non attends yaa ngi ci erreur. les commentaires sont libres. non kii Père Modou Bey émission bi commentaire yaa ngi émission bi émission bi loolu lay laaj kii non dañu boo demee ba ngay wax si moom da ngay wax lu la wóor. dama ni wala boo jàppee la lii yow yaa ko lekk. Paul Baba dama les commentaires sont libres. les commentaires mais waa station de commentaire waa ko loolu la wax. waaw commentaire. waa léegi man léegi waa léegi Père Modou Bey kii gor la. waa defal naa ko Père Modou Bey non mais Père Modou Bey Père Modou yëkkatil sa micro. kii gor la. te dafa set déglu ma rek. kii xale bu baax la. xale bu yarul la. yi daal yi mooy ñëw ñu créé yi daal yi moo créé association des amateurs. yi daal di ñëng. ci kaw tribune maa ngi toog. yi daal yi ñëw jox ma carte membre 500 francs dañ ñoon dajaloo ci kaw may toog seen biir ñu def teraanga def lu baax di gis bi ñu naqari ci làmb ji yi daal di am fit osé créer association bi. bi mu dee ba mënatul dem yeneen soxla dab ko man daam jeexul sax mu Kër Mor Diouf lañu réunion unité 7 mu jox Gora. association am na kayit. am na kayit.
dañu affilié wu CNG. chaque année dañu affilié chaque année dañu affilié wu. mais Père Modou Bey ñun pour ma laaj ay question nga mën ñoo déglu ma rek moo tax Père Modou Bey non émission bi doxewul noonu góor émission bi li muy doxee mooy mais Père Modou Bey dama lay leeral non déglu ma rek mais ñu posé la question moo ñu gënal non mais xam nga maanaam question yi bu ñëwee aussi il faut ngeen may ñu temps de réponse non ñuy déglu aussi mën a comprendre bu dee xam nga bu dee posé nit question bopp kii non moom mu ngi ñëw man foofu li problème bi mooy amateur yi dañoo déglu tëgg làmb waaw amateur dañoo déglu tëgg làmb Baye Balla Mbuub pour ngeen am repère yëpp question bi ñu laaj mooy droit au but mënoon nañu ibbi téléphone yi amateur yëpp woote te loolu laa day gën a jaxasoo dañ ko war a ibbi sax waaw defal nànk rek képp koo xamante ni am nga question nga dugal ko ñu tontu la waaw léegi man li sans problème mooy dafa mel ni fu ñu dugg rek mu xaw a indi problème foofu jaxasoo na de léegi li problème bi asbekaay mooy amateur yi dañoo am kees amateur yi dañoo am kees te li ñuy laaj nii li ñuy laaj Père Modou waaw nekkal à l'aise Père Modou Bey dinañ ñëw xam naa ne man mii maa la si war a mën a tontu man maay commissaire au corps. waaw doo ko def nak ma ñëw doo def nak ma ñëw waaw boo paree moom mooy ñëw waaw mais lii góor ndoy moo ko war a njëkk a tontu asbekaay gars yi koy passante rek mais na ñëw daa ñëw tëgg association amateur dañu tëgg làmb biñu tëggee làmb ñoom benn yoon la ñu sa tëgg benn yoon la ñu fi tëgg làmb te li ëpp lu ñu tëgg ci kees gi am na lu ñu ci laal organisation làmb ji jeex na lamb ji am na bénéfice wala amul bénéfice boobu ba léegi bi lamb ji jeex bi ne association amateur dajewuñu bien sûr daje nañu si daje nañ defal ndànk rek defal ndànk yow xam nga ne daje nañ jeune amateur nga bokk defal ndànk Fadam non daje nañu question bi daje nañu kees gi lamb ji réussir na wala réussirul wala dañoo jël ci kees gi loxo dugal ko ci lamb ji amateur yi perte ci loolu lépp dafa war a leer tey waaw léegi ñaari daje lañ daje benn bi CNG la amee beneen bi sama kër la amee man waaw ñaari daje bi ñu tëggee lamb ba tey am na ñaari réunion yu am léegi bu ngeen tëggee lamb lan kees bi ñaata ngeen ci jëloon pour tëggee lamb jëluñu ci kees bi non ngeen ci am li ñu am si lamb ji mais wax nañ ko ñaata réunion si loolu ñun la concerné concerné wul fii plateau mais am na amateur yoo xam ne xamul ngeen mais réunion boo nee réunion amul booy wax da ngay wax li ngay maîtriser non gisuma man réunion man li ma gis mooy mais am na CNG li nga defee réunion mais lamb ji CNG réunion sama kër lañ toog defal ndànk ma dama lay poser question yow en tant que commissaire au compte yow bi nga xam ne yow yaa yor xaalis amateur yi bi ngeen tëggee lamb ji ban bénéfice la ci amateur yi am liñ ci defoon génnaat na mooy ñaata ngeen amuñu si bénéfice bu tax ñaata ngeen ci defoon waaw liñ ci def kay loolu ñun ñoo dajal suñu mais li ngeen ci defoon xanaa boo ci mënee génne def ci war ngaa mën a wax bénéfice bii la ci amateur yi waaw léegi bénéfice boobu noonu même boo xamee amul loolu la njëriñ loolu dëgg nañ ko mais lan moo tax ñu invité la fii ci plateau bi non si may ma tuuti lan moo tax ñu invité amateur yi du lamb ju jeune amateur tëggoon moo may ma tuuti ma ñëw réunion yaakaar naa ni ci association des jeunes amateurs nga bokk waaw membre nga ci waaye nag fii moom boo fekkee ci plateau bi rek man bokkatuma ci jeune amateur non bokkatoo ci sama liggéey nga ma fekk sa liggéey lañ la fekk d'accord nangu nañu mais yow am na ci loo xamante ni ëmp la parce que ci membre yi nga bokk mais lu mu ëmp bu nga leeral ko sénégalais yi dégg ko ñu xam ne jeune amateur ci point bi li Père Modou Bey wax ci téeméer ngeen déparé mais ak ngeen ci niveau sàngam ba amateur bi nekk Fadam bàyyi ko mu répondre waaw moom laa ko bàyyi ko mu répondre xam nga nag faire émission bi bu ñu bëggee mu neex il faut ñuy dégloonte waaw dëgg la question boo ko posé nit aussi il faut nga may ko temps léegi aca base pour que internet yi ñuy seetaan xam maanaam wax ji fan la jëm waaw aca bismillah tey moom Fadam mii ci association bi la bokk Fadam man maa ko fekk ci benn groupe bu ñuy wax Ndiaye production ma indi ko jeune amateur ba léegi loolu du question bi de non damay leeral ko rek mu expliquer boole ko ak ku ñuy wax Mbaye Thioune ak ku ñuy wax Pathé Prési ñu koy wax Pathé Sylla ak ku ñuy wax Bachirou Kouyaté ma gis leen ci groupe bi ma gis seen compétence ma naw ko ne ñii du ma sax xaar ñu may wax dañu bëgg rejoindre groupe bi parce que man dama bëgg ndaanaan ma jël ko boole ko ak ñooñu indi leen ci biir association bi association bi dañ ne képp kuy dugg da ngay affilié da ngay jënd carte membre ñoom bi ma leen di dugal laaju ma leen carte membre dama leen a jël dañoo am njariñ dama gis seen njariñ ma xam ne am na lu ñu mën a apporter ma indi leen bi ma leen indee aussi tamit dama naw seen xalaat Pathé Prési bi ma ko dugalee ci bureau bi am na ñu doon wax ne amul droit dugg ci bureau bi parce que membre bu bees la ma ne leen mais xalaatam naw naa ko parce que man dama bëgg ndaanaan ñu jóge ci loolu ñu toll ci moment wu dox combat pour association des jeunes amateurs kër Elimane Diop la njëkk a réunion yi ñu am objectif bi keroog bi ñu ko amee dañ ne dañuy dagg licence mais bi ñu ne dañuy dagg licence ñu ne pourquoi pas ñu démarrer lutte simple histoire laa lay wax te ñi may déglu xam nañ ci dara nañ démarrer lutte simple
parce que amaguñu fond bu ñu tëggee làmb lutte avec frappe. parce que ku ne xam na li ci tëgg làmb ay wax rek tëgg ko. ñu démarré ci lutte simple Modou Baye Fall mii du ma bàyyi ma fen mu jël licence lutte simple la jox ma ko. ne ma léegi nañu tëggee làmb ci lutte sama licence. waaw comme man dagg naa licence lutte simple te jotuma organiser ñu téye licence bi ñu demee saisir CNG pour ut date pour tëgg lutte simple ñu ne ñu date yi jeex na li des ci saison bi mënoo leen ci tëgg làmb ñu dal di arrêté loolu. ñu ne nañ xaar kon déwén ca déwén nga ñu ne comme amuñu temps tëgg lutte simple te ñun lutte avec frappe lañu xamuñu lutte simple nañ tëgg lutte avec frappe ñu daal di ne nañ waxtaan bi ñu waxtaanee ñëpp xam nañ ne lutte avec frappe ay wax rek tëggu ko per fii mbër yi doo leen fay ay 100 francs ci 200 bi ñu xoolee suñu compte la fa ne mënul tëgg sax ñaari combat ñu ne pourquoi pas ci biir association bi am na ay bonne volonté yu fi nekk ñu saisir leen kenn ku nekk génnee la nga am ñu teg ko ci table ji pour mën a organiser combat mu ciy remercier de passage ku ñuy wax Abdoulahat Touba Belel Pëna muy nit ku baax koo xamante ni bi ñu waxtaanee ba dara desul lu dul génnee xaalis parce que gars yi aussi mën nañ di wax mais bu xaalis jotee rek pour génnee non père ñu bëri dañuy dellu ginnaaw léegi nag bi ñu nee dañuy dajalee pour tëgg làmb ñu dem seeti ji Abdoulahat keroog moom mi bokk na ci ñi ma convoqué ñu ñëw toog waxtaan ak moom xamal ko ni ko dañu bëgg a tëgg làmb mais moyen neewu fi te yow gis nañ ne suñu partenaire nga ndax yow yaa nekkoon vice président association des amateurs nga dem ba say projet mayetu la nga toog nga retourné ne ma góor a ñëwal nga jël ma ñëw jël man ni ma nekkee président des amateurs idaali moo dem ba mënatul mu ñëw ñu jël intérim bi jox ma neewuñu ma mandat wu 2 ans wala 3 ans dañ ma ni yow ci intérim lañ ma laa nekk ba nii may ñu ne ma non maa ngi ñëw ci loolu buur ñu ne ma ñëwal nga continuer intérim bi ba ñu dem assemblée générale dama nekk ci benn question buur nga may ma daaneel waaw bi ñu yàlla defee aussi tamit Abdoulahat jàpp ci ñu jël lam ñu jox muy somb dëgër ñu dem seeti ji ku ñuy wax càmm production muy Baba Diaw bu ñu fa jógee ñu seeti ji ku ñuy wax jéey production li may wax ci télé laay waxee ñëpp ak may seetaan ñooñu boole ak li ñu am ak li ma am ci association bi Mor Diouf le trésorier ak Modou Baye Fall mii ñu saisir leen li ñu am ñu boole ko dajale ko mu nekk benn somme bu toll ci budget wu 6 millions ñu tëgg làmb boobu ñuy tëgg làmb kees ba la fa ne matul 1 million kon xam nga kon la fa ne tëggul làmb ji ay pexe lañ def comme ni ko ñëpp di defee te loolu it yaakaar naa du fi bañ ndax fii bëri na ay promoteurs yi fi tëgg làmb dafa am ñu ne seen amuñu sax 6 millions bi ñu tëggee am nañu ay parrain yow seet si nañ la sa kër waxtaan ak yow am émission bu ñu bëggoon def muy Bantamba ñu dem seeti ji suñu benn parrain bu ñu boole loon muy Mohamed Ben Diop nekkoon candidat ne woon candidat la ci présidentielle yi ñu boole ñu ak moom ñu ne ko yow la ñu bëgg a dippee suñu drapeau conseil constitutionnel non kooku moom xawma conseil constitutionnel xawma mais dama ni lépp lu ñu dal ci suñu lamb ji Mohamed Ben Diop moo ñu ko teg parce que tamit nit ki mais histoire conseil constitutionnel il faut ñu ñëwaat li may wax fii télé laay waxee gis nga nit bul nangoo jël benn engagement te doo ko respecté dëgg la dañu déplacé wu indil ko télévision faram mii duma bàyyi ma fenn ñëw nañ fa ak 3 reprises di waxtaan ak moom ci salon mu jox ñu kàddoom ne dinañu jox 3 millions pour lamb ji jëlloo ñu ay engagement ñu jël engagement yi nekk ci defal nañ ko signature contrat indi nañ ko fa Bantamba filmé nañ ko mu toog ci saalam wax ba géex la mu wax dafa ci dara lamb ja jot mu lam ñu war a jox ñu naan ñu ay dafa am dëj bu am France ak ay Angleterre joxuñu dërëm jour mais nag ba léegi du bii bi non déglu ma rek damay ñëw dafa am loo xamante ne la nekk li may wax day egg de man li ngay wax yow mën nga ko wax parce que yow tu es au courant yow lépp xam non faram non góor man nekkuma au courant pour ma ñëw bokk ci la délégation mais lu ñu dal kooku ñu ko teg. waaw mais waxuma loolu. non déglu ma mais am nañu mais boo amee ñu sotti wul mais am nañu sotti as bi kay. non déglu ma xanaa yëpp lamb jooju non déglu ma faram mais ma daaneel gis nga lamb jooju tey man mënoon naa ci sax dugg ci kaso parce que tey dama ci jël ay risques li may wax Pa Modou mii mën na ma seede Mohamed Ben Diop këram lañ ko fekk filmé ko jàllale ko ci Bantamba bi mu partagé ko adduna yëpp dërëm joxuñu ko naan ñu fii la xar yi jaar ñu jógee ci loolu Pa Modou dinaa ko mise à pied Pa Modou mii xam na lépp xam na est-ce que yaa may dégg tey ba ñu jógee ci loolu ñu nekk mais comme démarré nañu man moom nitu engagement la man ma xasee ba dugg damay sóobu risque yi ma ci jël ci làmb jooju kenn jëlu ko bi yàlla defee jour ba jot aussi ñëw taxaw ay préparel ma benn combat ñëpp ñëw jàpp ci làmb ji bu baax yàlla suñu borom dogal la ñu leboon ca biti nga xamante ni dañ leen di woon bu ñu tëggee tey le 4 mars le 5 dinañ ñëw jox leen seen xaalis ba heure ba jotee képp ku ñu leboon
man képp ku ma leboon dem def décharge parce que décharge bi benn turu amateur new sama tur a ci ne dem naa ba ci yow delloo la ma la aboon la ñu am comme néew akas néew muy bénéfice ñu jël ko dugal ko ci kees ñaata la loolu du ma ko wax fii Fadam réunion nañu réunion bureau li may wax salaire duñ ko wax ci li ngeen ci gagné woon bari na non bariwul amul 2 millions wala 3 millions yow xam nga ni matul dara nga naan 2 millions wala 2 millions wala 3 millions la ci gagné 2 millions wala 3 millions non man damay laaj ndax matu ko balaa ngaa remercier góor bu remercier kenn non teel ngaa remercier góor taxawal góor bu remercier kenn non bu remercier balaa ngaa remercier ay nit jàpp non dañuy waxtaan lamb mënoon ne da ngaa àbb diw ñoo ngi ciy remercier ku mel ni ñëw di remercier te wax ko xaaj Jéy production ñoom Jéy ginnaaw yàlla dama ne la caution bii ñu joxe suñ ko amee tey ba mën a tëgg lamb ji man daal jiw na Jéy naa moo tax ak Abdoulaye Touba man daal yaakaar naa ne góorandooy asbk yi Abdoulaye Touba Bel lamb ji daal wax Abdoulaye Touba Bel yooyu yëpp nangu nañ ko waaye dañ ne la góorandooy daal gis nañ ko bi mu tëggee lamb jooju ba pare asbk yi tourné na nekk na promoteur boppam di tëggal boppam beru carrière solo la guitare am daal la jënd di def acoustique am mais góor a day liggéey de dafa yor métier de mais non xoolal oui man góor maa xam ne góor a waaw kay chef d'entreprise la très bien waaye dañ ne la bi mu tëggee lamb jeune amateur ba pare mais bu amee coow ay polémique mu mais lan coow moo am jeune amateur boobu mënuñ ko wax waaw mais ay détails mënul ñàkk si lamb lamb bu dul jeune amateur jotu sax les amateurs mbeewal mi nga xamante ni moom dafa yore ñoolu boppam sax des fois mu am réeru ak ñi muy liggéey xam nga mais léegi ban problème la jeune amateur am ba góor amul jeune amateur amul benn problème amul problème non benn problème waaw man nag dama tëjee nit ñi benn question bu jógee fële ñëwal ci bilan question bi dama koy généraliser mooy pourquoi les commentaires insistants ci sa mandat dafa jeex mais mandat bi parce que intérim la nekk mandat bi mandat buñ ma jox dama toogal 2 ans wala 3 ans wala 4 ans man joxuñu ma mandat dama fekk nit ku yoroon dem ma continuer liggéey bi mandat bi bu ñu neexoon suba ñu def réunion moment bii may wax yow nit ci biir koor gi waroon nañ def ay ndogu ndax ku nekk xam na ni association des jeunes amateurs bañ ko formé ba léegi chaque année dañuy organiser ay ndogu organiser nañ si ay ndogu non mënaguñ ko def c'est parce que dëkk bi fi mu toll la moment bii ñëpp gis nañu ñu ngi ci weeru koor ñu ngi jub ay élection et puis nit ñi aussi ñu ngi seen ay activités gis nañ ne mais koor gee parce que gars yi non moment bii koor gee bokk tey ñu ngi war a def président des amateurs non le secrétaire général moo jàpp non du man maay wax kañ moom moo koy da ngeen a waxtaan ba pare doog a ñëw plateau bi quoi non da ngeen a waxtaan ba pare da ngeen a waxtaan ba pare madame Fass mooy woote réunion le secrétaire général mooy woote réunion góor a yàgg naa dugg amateur war nañoo def réunion waaw d'accord mais dama ne la loolu day fekk secrétaire général bi moo war a leen waxandoo yéen ñaar maanaam loolu. xaalis bi. xaalis bi mu ngi ca kees ga. xaalis bi ñaata la 2 millions la wala 3 millions la. koo xamante ni tey amateur askan ba mu dalee liggéey ba léegi te mu dem 1 million loolu problème gars yi. association bi tey loolu la ñu gars yi di réclamer compte bi. est-ce que kañ ngay numéro compte bi mu ngi ci trésorier bi. képp ku mu concerné na jël numéro compte bi dem ca compte bi mu vérifier la fa nekk 15 musu ci jóg. waaw man li may laaj association amateur ba mu juddoo ba léegi askan yi mënta romb 1 million. waaw yow balaa ngay dem di nga indi bilan bi non non bilan waaw bu bilan doo koy indi bilan général. non may ko dafa mel ni man benn bande d'amis lañu non man mooy hormis les jeunes amateurs. ay nit yu déggoo. à côté ñoom Modou Diouf gisuma leen. ay ñoom Modou Roubé gisuma leen. gars yi Modou Diouf dafa dem. yow da ngaa bëgg a wax ne ñu góor dafa sélectionné. dafa sélectionné ay nitam. Bécaye nga baal ma ñaan la nekk sa ñi dañoo am jot ñi amul. xaaral ma ñaan non bàyyi ko mu posé question. dama koy ñaan rek. non may ko mu posé. dinañ la jox nga wax ci code bi nga bëgg a ma jaaxal góor a intérim dafa am durée. intérim bokkul avec benn mbir mu nga jox à une durée indéterminée. intérim dafa am durée bu muy durée. durée boobu su ko weesee. da ngeen war a dem vers les élections. porter le choix. man góor a bi ma la déggee ci bokk amateur ak léegi mu mat ñeenteel. ëpp na ko normalement. ëpp na ko donc loolu c'est un mandat. léegi mu dugg 6 ans wala 7 ans. donc il y a pas de démocratie seen biir. looloo indi ñenn ñi dem. ñenn ñi toog. ëttu làmb diaspora
te ñooñu ñëpp ñoom seen i membre la ñu. non non non. jeune amateur kenn jógee fa. association des jeunes amateurs benn nit jógewu fa def ko benn kuréel. mais bu leen tontoon rek. non mais waxal Fadam yow jeune amateur nga bokk waxal benn nit bu nekkoon jeune amateur ci yow loolu rek laa lay laaj. léegi yow nga ni ko mu la ba xam am na benn nit bu nekkoon jeune amateur ci mais ñoom Baba Diaw bokkatuñ ci jeune amateur. non Baba Diaw déglu ma kii promoteur la ba léegi mu ngi jeune amateur. bu lim loo Baba Diaw mu ngi jeune amateur ba tey. non nekk jeune amateur. Baba Diaw mosuma ko gis ñëw jeune amateur man. waaw mais réunion ni ko forcément dafa war a ñëw. bul ma lim loo li leen laaj da ngeen bañ ko tontu mooy avant ngeen a tëgg lamb am ngeen kees ba ngeen tëggee lamb ba pare li ngeen fekk ci kees gi la ñaata ki dolleeku waxul lu lañ jox li kees gi bénéfice su lamb ji ñaata la ma tuuti Fadam mais man su muy wax invitation bi dañ leen wax de madame Fadam koo xam ne joxoo courant tey boo ko joxoon dinaa woo ku mel ni Modou Roubé ku mel ni Siga Jonn ku mel ni tey jii gars yooyu nga xam ne nii ñoom ma ne Fadam xam na ñun demee Fadam Siga dara Père Begaye Siga Jonn mais Ibrahima Diouf da ngeen juum non duumuñu de non laaj ma dégg naa la journal bi suma fay amateur ay xar ñu déggoo seen biir laa gis may ngi tuuti xam nga dox ma leen da ngeen juum les trois moustiquaires ana suñu Père Modou Bey man daal ay xarit yu déggoo laa fi gis amateur ay xarit yu déggoo da ngeen les trois moustiquaires comme Père Modou Bey da ngeen dañu juum dañu violer les règlements intérieurs et les statuts d'une association. Alors nag intérim 4 ans loolu amul mais Père Begaye mais yéen buur buur question bu bëri te ñun li muy dama Pape Modou capturel statut généralu association naka lay demee ak GIE. waaw d'accord dama ne. amul ci àddina benn intérim. bu mën a dépasser plus de 4 ans. waaw mais ça n'existe pas. donc góor dafa 10 ans. non dafa texte. góor dafa 10 ans. waaye defal naa que sëñ bi calme-toi bay rek. defal naa que rek man je te parle en connaissance. góor def na 10 ans de. man j'ai été secrétaire général de l'association. Père Modou Bey. génnal ma ci benn. loi waaw non waxtaan Père Modou Bey waxtaan nañu quoi Père Modou Bey dama posé question tontu lañ soxla Père benn règlement wala benn statut wala benn règlement intérieur mouvement associatif boo xam ni ki fa toog tey am na droit toog fa intérêt mu 5 ans toog gi mu fi toog waxuma dépendance déedéet non da nga déglu buur kon yéen ko li ngeen def ko tegul ci yow li ngay tontu moom la góor ndey tontu moom ba léegi tegu la fi benn argument mooy li ngeen liggéey mais xanaa li ngeen liggéey baaxul ma laaj ko leen xanaa li ngeen liggéey baaxul dama ne xanaa li ngeen liggéey baaxul da ngaa bëgg a xam damay laaj li ngeen liggéey baaxul bu fekkee lu baax la dañ koy teg kitaabu ngeen leen fii lañ fekk seen amateur fii lañ ko yóbbu ba ñuy ñëw ci kees gi ñaar dërëm bi fi nekk tey def nañ ko juróomi dërëm ñëw mais wax lañ ko station jeune amateur amul 10 000 francs ñaata fi ne boobu 10 000 francs nekkul ci ñaata ne ci kees gi kees gi li ci nekk ñu ne xam nga kees gi. kon déglu rek man de la xam naa ko baax. Père Begaye association de ñëwal ci bilan bi. non xaar may ñu ma ñëw. association ñuy dundal association mais du benn ma ne association bi daal ay association bi. et voilà léegi mooy thème bi mooy loolu ñu ngi seetaan benn lamb mais dañuy ñëwaat ñu laajte ndax yéen ay amateur ngeen wala ay promoteur ngeen pas Modou ñu seetaan benn combat te dellu si waat Modou ñu ngi ñëw Modou Bey ñu ngi ñëw ma seen Modou Lo otoon na jàpp tànk ba ma seen bañ na foofu génne na ko dóor na jàpp na ma bañ Modou Lo bañ na bëggoon na ko xar waaw Modou Lo mbootkat la nag sa xar ba muy xar mu ci bàyyi xel de wóorul am na xar boo xam ne bu ko xaree boobu Modou Lo mboot ko de gis nga li ma lay wax waaw xar bi bu xamul lu mu koy jëlee